dénkaane yu gàtt te am njariñ tukkee ci Abdullahi te yenn ci mbokku taalibe yi gën koo xamee ci turu Baay Góora Jeng ñu dikkal leen ci fukkeel ak juróom-ñeenteelu pàcc bi. Abdullahi, njariñ lu mu la jaral bu la njariñ jegeeti mukk mbaa mu sori la ba nga ni nu may def ba mën caa jariñu nudul daldi seet li mu la jaral te def ko ca. njariñ lu ne luy jaay la ku ne la mën na caa jariñu te yéwénalul njëgga bàyyi na yoon wa. barke itam way barkeelu yaa ko moom fu ñu ko mën a fekk waaye barke nag du fekki dañu koy fekki ndax barke ab teen la walla ab robinet aji root jaa koy fekki fu mu mën a nekk. kenn mësta gis teen buy wër naan kaay leen root ma, kenn mësta gis jën wuy wër naan kaay leen napp ma. yoonu jariñu walla yoonu barkeelu dafa laaj ak sibooru te ñépp mënuñoo sibooru ndax sibooru dafa laaj ak woyof akuk toroxlu. sibooru it mooy wàcce sa bopp te yéegal ci kaw darajay ka ngay sibooru. ku jël sa ndab teg ko ci kaw ab robinet tey jàmbati njariñam xal seet naa sonne kiy jàmbat te ndabam la du fees. ku dem bay wàcce sa bopp nag ngir jariñu war nga seet bu baax la tax nga koy def ndax bu ca yàlla nekkul jaru ko tey jaru ko ëllëg te ak ñàkk fulla akuk ñàkk fayda la rekk du leneen. barke it ñett rekk la: barke bi ci yow te yàlla def ko ci yow te nga bëgg koo jariñoo, barke bi ci keneen te yàlla def ko ci moom, ak barke bu nekk ci leneen mbaa ci feneen te yàlla def ko fa te nga bëgg caa jariñu. barke bi nekk ci yow da ngay jiital jariñe ga soog caa teg jariñoo ga.